assalamu alaikum Senegal fop ma hesim na nun fo diaspora ne fop ma hesim na nun mi yo astundong depuis Barcelone Espagne mek na matorey ingar umme rek mo fo yo pour mbay la nun non dik rek na sonko imbug rek fop inu ndof ne Senegal fop nu mboté na sonko roga fe la nga rog le 24 février 2019 pour ebisin na palela ka ko ya taxa ingar batu mbof mek ndaxte jafé jafé ke de la ay sonko djégué xa mama xotta xalisum mama xotta kek wek na financer an leng financer e sonko ino wek in bogute ndamta sonko ndamta apport in tax senegal je nga ofet ino taxu ken taxu mlaye mi de fogam mi asundo fogam na sonko bravo asundo